Jobas TV, everybody will do. This is Abolisi Jobas TV, everybody will do. Ndajek tay gi njeriñam yop moy li jëm ci ngeureum liñu tambali ak coalition Jomay président pastef programmé won ndaje bo xamantene day natat itam taxawayam taxway bi mu amone ci élection yi ak itam ni mu jaayé projet pastef da nga xamantene wa jobas jëndé nañ ko nonu bien waxtaan nañ ci ak wa jobas ci côté yépp analyser nañ ko gis nañ ni itam changement dafa wara am té itam gëm nañ né changement amna légui nak li dess moy ñun ku nek fa nga dëkk ak sa taxaway na do na nga doon bouclier na nga doon itam kuy défendre projet bi parce que wotel nit ki ba mu gagner ben la mais itam and ak mom gungé ko ba ligéyam ñong ba ligéyam jaar yoon moy ñaarël ba donc ñun patriotu jobas nga xamantene bok nañ ci ñi fal président Jomay mu and ci ak Sonko taxaw nañu pour and ak mom gungé ko ci walu xalaat ak jëf ba nga xamantene gouvernance am dina doon ndam ci mbollem kuy patriote rawatina wa jobas legui nak ginaaw lolu ñongi encourager ku nekk itam ci taxawayam ci gungé bi ngir ñu mëna am un Sénégal prospère équitable manam Sénégal bu nat bo xamantene ku nekk moy tolo ak morom yelef be itam lañu natone ci jot ko ñu mën ko atteindre dans 5 ans ya ngeen jëf ci ku nek ak di gëreum ku nek ci ram ak santam da ngeen Jobas TV everybody will do this is abonné ci Jobas TV everybody will do.